waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yaa ngi laaj xadis bi mu wax ne sa'altu rabbi salaasan fa a'taani sintayni damaa ñaan yàlla yetti mbir mu jox ma ñaare wa manaani waaxida mu ma gàntu benn ba. sa'altu rabbi an laa yahlika ummati bi sana fa a'taaniha wa sa'altu an laa yahlika ummati bil gharaqi fa a'taaniha wa sa'altuhu an laa yaj'ala ba'sahum baynahum fa manaaniha. mu wax ne dama ñaan yàlla subhanahu wa taala ñetti mbir mu may ma ñaar ya xañ ma benn ba. ñaar yi ma may ne dama ko laaj mu ñaan mu bañ a alak sama xeet wi ci bekkoor mu ne ma waaw bekkoor du leen faat du leen rey. ma ñaan ko mu bañ leen a alak ci am mbënn comme ni ko defoon ci xaw mu nuux mu ne ma waaw loolu may naa la ko. ma ñaan ko nag mu bañ a def seenu ay seen diggante maa ñu bañ ñu fitnaa mu waa déet nag faaw ñuy fitnaarante moom daan xeex seen biir dana ñuy noonoo dana ñuy rayante loolu la yàlla gàntu. loolu la xadis boobu di tekki. ñëw na ci waaw beneen riwaaya bu dee bii nga indi mooy riwaaya Sa'd Abi Waqaas mooy bii muy Sahih Muslim mooy bi nga laaj nii. am na beneen xadis boo xam ne tuddul xarax bi dafa tudd ñu bañ a noonu maanaam bu bañ a xabtal ñoom seen kaw seen noonu yéefar yi daal bañ leen a alag mu may ma ko waaye man ñoom ñu bañ a alagante mu ne ma déet ñoom faaw ñuy alagante yooyu ay riwaay la kon noonu rek lañu dégg xadis bi. ñoo ne sax ci julli loolu ñu xam julli gu yàgg gu gudd noppee ñu ne ko nii nga jullee mu seen nga jullee ko mu ne waaw ndax julli gu ànd ak xememteef daal ragal dara la ci la waxee ne damaa ñaan yàlla yetti mbir mu may ma ñaari bañ xañ ma benn ba. loolu nag xadis bu mën a yaatu la bu jaam war a mën a dégg lu bare bari. nit ki ak loo sori sori ci yàlla du loo dëgmal rek ñaan ko da nga ko war a gisee comme noonu boo gisul noona dangaa war a ñaaw njort ci sa bopp ne doo ko war di ñaan yàlla wala da nga war a ñaaw njort ci yàlla déedéet ku la gën lépp la bëgg na dara tàllal yàlla jox ko ca aslëf xañ ko ca aslëf donte nag yàlla fu mu la xañee ci ñaan dana la ko defal feneen foo xam ne fa la gën a ci yow waaye daal du caage ne nit ki lu mu ñaan rek nam ko ñaane na la koy gisee mu soog a xam ne am na cër ci yàlla wala yàlla nga koy dégg déedéet nit ki moom man ngay ñaan la nga ñaan doo ko gisee comme noonu te wërta tax nga ñaaw njort sa bopp ba ne du ma ñaanati yàlla wërta tax nga ñaaw njort ci yàlla déedéet wala taala ahlam bis